عونك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi am pas-pasub ñëw ak yéen ci suñu ñaar fukkeeli nasiha ak benn. xam naa di baamtu rekk li ma doon wax ni man dey sama jaaxle gi mooy li ma mënta wax li ma jaaxal. mbokk yi fan yi day mel na ni coow li bari na lool ci màggal gi nu mu war a demee te murit de moom xamewuñ ko woon wax ju bari, xamewuñ ko woon itam jiitu sëriñ bi. bari na nag kuy wax sax waaye ka koy tontu moo koy jox importance. moo tax doon nañu wax ni rubba xawlin jawaabuhu fi sukkuut. am na wax joo xam ni noppi moo koy tontu. mbokk yi nun murit ñi ci demee ni man ñépp day maa ngi déglu fan yi ci réseaux sociaux yi ñuy def defin ak waxin yoo xam ni du njàngaleem sëriñ bi. waxoon naa ci jamono yi weesu ni as-Sayyid Muhammadul Muntaxa ayyadahu Llaahu wa nasara am nay jamono ku ko ñaanal ni ko yal na nga nekk xalif général des mourides yaakaar naa du ni amin, ndax booba li fi nekk ci ay wajuram ak li fi nekk ci ay magam sakkan nañu lool te yéene woon na ñépp ñu gudd fan. waaye mu ànd ak ñoom def la mu war a def lépp ba suñ boroom tànnal ko sëriñ bi mu tooge tey jataay bi. ma jàpp ni moom rekk am baat. man sama responsabilité man mii di wax ak yéen yaakaar naa mi ngi yem ci ma war a na fexe ba man sëriñ bi duma dégg walla mu gis ma ci lu neexul yàlla. bu deman ba loola amit xëy na muy njuumte ci man walla matadik doomu aadama. amma responsabilité bi yoon wi ci loxol sëriñ bi rekk la nekk. waawam waaw lay firi, déetam déet lay firi. Sayxul Xadiim nag moom li mu waxal sëriñam di sallallahu alayhi wa sallam daf ko ni bixatu tadbiiri bi tadbiiri kali wa naqadal bayu bi tiibi kalkali. man jaay naa sama tànn jënde ko sa tànn te sama xel dal na lool ci njëg gi, ndax wóor na ma ni résultat am njëg gi mooy ni gën rekk ay am. ba tax na bu nu gëmee ni sëriñ bi moo am dogal te moo am baat, màggal yi nga xam ni jàll na fi tàmbalee ko ci kazu rajab ba yegsi ci màggalu wee muharram daarul xuddoos gi jub si. dëgg la màggal gu ci ne sax am na jëwriñ ju fa nekkal sëriñ Muntaxa jiite ko, waaye jàpp naa ni yëngu yoon wi yépp genn kilifteef ak benn baat rekk ko yor mooy sëñ Tuubaa te moo ko fi toogal. kon nag sañ-sañ yi mu am ci bis yooyee te am ñu ko fa nekkal war naa am sañ-sañ te am na ko it ci bis bi nga xam ni moom séq ko kenn, lépp kilifteef gi moo ko yor. ba tax na boo dee jàngat lenn ci waxi bokk yi day mel ni ñoo ngi jiitu sëriñ bi ci lu yàgg-yàgg na nga waxe nii te bul waxe nii. walla sax nag léeg-léeg nga jàngat wax yoo xam ne day mel ni ay tappaas la walla ay menaces yuy jëm ci sëñ bi wër te ñeme nangam. bokk yi loolu du murit. la tafalu shay'an bi gayri al irdi fal isnu shartun fi xabooli shani.
njariñ li moom ci ndigal li rekk la nekk. bu nu gëmee ni sëriñ bi engagement yi muy jël ci mbiri yoon wi ci ron jataay bii mu tooge, bu fekkee gëm nañu te rafet njort ci ni juumoowu ci boroom yoon wi, nu sëriñ bi wax rekk noonaa baax. ñu ngi ko déglu. nun yorunu baat, warunoo digle, waaye lii nun nag mooy ñeneen rek, mën naa wax ni mooy état. ni nga xamee ni ku mel ni man ak keneen ñu ngi wax mel ni li ñuy wax daa engagé yoon wi te kenn waxloowu leen ko, loolu itam moo am feneen. diwa ngay wax moo xam ci état la bokk walla, waaye la muy wax waxi boppam la. mën naa am nag mu dëppoog sax la neex état, waaye nag waxi boppam la. ni nga xamee ni man na maa wax loo xam ni mën naa dëppoog mu neex yoon wi, waaye fekk na sama waxi bopp. loolu lu ma tax xàmmee la. voix officielle ak voix autorité yooyu yëpp dafa ma tax xàmmee ak waa ju yor kàddoom rekk di wax, ña koy tontu di ko jox importance. maa ngi dégg nag ay tëkku ak i muulu ak i ñaan yàlla ak i menace yu yenn ci bokki taalibe yi di jëmale ci ay doomu aadama, di jaar sax ci seeni tur. jaru ko. te loolu du sëñ Tuubaa nag. nun lan war a niru sëñ Tuubaa? sëñ Tuubaa dañ ko war a roy. sëñ Mahmoud Mbegare ba ko saay-saay sa dogalee te mu bàyyi rek ñu saay-saaye ko, ba xibaar bi yegg see ci sëriñ bi mu ko laajee da ko ne dama merul, man ñàkk a mer rek laa la bëgg a niru. kon nu nit ñàkk a mer mbaa jëllale mbaa jéggale ak yi demee noonu yépp man ko jéem a niru sëriñ bi. am na baat yoo xam ni ak i móoloo ki ñaan yàlla di ko jëmale ci doomu aadama ni yow, loolu du njàngaleem sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa moom ñëpp mucc tam jàmm rek. sëñ Tuubaa lii te mooy fekk ku defaruwul ci ay waxam ak i definam, ñu lootaabeel ko ba indi ko ci biiram mu defar ko. waaye attaques yi ak menaces yi loolu taxul dara faju. te it loolu du baat bi war a jib. baat bi war a jib moom fenn rek lay jóge. nañ ko bàyyi te déglu ko. na ko lenn ci ay bokkam waxe wan te jële woon ko ci moom mu waxan ko Cheikh Sidil Muxtaar, bàyyi naa la ak sa bopp, bàyyi la ak sama bopp. wax yi ngay dégg nag boo ko jàngatee moom yoon wi day mel ni bàyyiwuñu seen bopp ak sëriñ bi, waaye ñooy joxañ sëriñ bi fi mu war a aw. mbokk yi dafa mel ni boo dee déglu opinion murit bi, dafa mel ni dañuy alerter sëriñ bi, wala ñu di ko ragalloo sax yoon wi, mel ni daa am lu mu sañ ak lu mu sëñul, lu mu war a ñeme ak lu mu wërta ñeme. mbokk yi yaakaar naa ne wërta deme noonu. loolu daal du woon mit bi nga xam ni mooy yoonu mu yoroon. dafa am lu ñu doon xàmmee yoonu murit. loolu nag bu ko ñàkkee day dal di yem ak lépp. te loola mooy benn baat ak benn sañ-sañ ak genn kàddu genn kilifteef. fi ne nag mel na ni ku ne kilifa nga, mel na ni ku ne yor nga baat, mel na ni ku ne sañ ngaa joxe ndigal. bokk yi nag def pootum biir waxtaanaat ci suñu biir te xam ni valeur yu bari noo ngi koy xañ suñu bopp. valeur yu bari noo ngi koy xañ suñu bopp yoo xam ni mag ñi àndewuñ woon noonu ak sëriñ bi, te loolu du yoon wi. may ñaan bokk yi nga xam ni ñooy kilifay àdduna yi, état bi masalan, dafa mel ni dañoo sore ak nit ñi ñuy communication bi dafa sore ak population bi. man maa ngi dem fi barab bërki démb gis kuy wax naan diw abal ma sa masque bi ma dem te ñëw. population boo xam ne foofu la ñu toll nag
boo leen jigewul lool doo mën a communiquer ak ñoom dafa mel ni communication bi mooy des donte mën naa am yéene ji rafet na ndax duñ tuumaal yéene kenn waaye communication bi dafa des dañuy sore ak ñi ñuy waxal nañ leen gën a jege tuuti ndax waxin wi am na solo lool nag waxin wi am na solo lool ndax nañ ko wax mooy jiitu nañ ko def in uridu ila al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu mbokk yi ko wax ji yegg si ci yow te nga gis ci njariñ maa ngi ñaan nga ñaanal ma sa borom def ma ni Seexul Xadim bëgg ci man ku ci gis itam njuum te maa ngi la koy yéggulu jubluwuñ ko ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu